bokk na ci alaaji xolal subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata ma alima lii xadis la Cheikh Tidiane indiwaat ko ci tariqa subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim adada ma alima wa mil'a ma alima wa zinata am na zinata mais zinata moo ëpp doole wa zinata ma alima bu fekkee zina taar lay firi bu fekkee zinata nag gooro mooy li ñuy peser wi zinata ma alima ñaari boo dindee yaa bi lu lay tekki lii boo ko waxee benn yoon Seydi Ahmed Tidiane te Seydina Muhammad moo ne sa bàkkaar ak lu mu ko rëy rëy yàlla effacé na ko allahu akbar lii mënoo ko xëy jàng ñett bu ngoonee nga jàng ñett boo demee ci Maam Cheikh Al Hadj Malick bu dee téere boobu ñu doon wax keroog di Ni'matu Afil Jaani Cheikh Al Hadj Malick dafa ne li ci ëpp fukk la mooy nga jàng ko fukk suba fukk ngoon allahu akbar laa ji nag Sénégal bàkkaar warutu fee des déedéet yi may wax nii normalement aha normalement ay ca kon ñu dem de